bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ñëw ànd ak yéen ci leeral yi nga xam ne dañ koy def di ko jëme ci lenn ci dénkaane yi sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu yi nga xam ne day làmbu ay xikam ak ay njariñ yu bari tey ji nag ñu jël dénkaane boo xamante nii mi ngi tudd nasihatun tunilu ni'ma mooy laaye biir boo xam ne dafay maye xéewal sëriñ bi tàmbalee ko lazim awamiral jamili watruki manahiyal jalili xayran tadruki mu ne ko yow murid bi maa ngi lay dénk na nga taqoo ak ndigali yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy aji taaru te nga bàyyi mbooleem tere yi suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy aji màgg boo ko defee de wépp yiw woo xam ne faatoon na la danga ko dabaatal wajhahu aqsidan fi kulli layaat axsan wa tarkan li ridahu tanqiyaat tey lépp loo xam ne yaa ngi koy def mbir mu man di doon nanga ci jublu jëm yàlla borom bi subhanahu wa taala bul def dara te yàlla taxut moo xam looy jël la wala looy bàyyi la nang ca jublu yàlla borom bi subhanahu wa taala su ko defee dina la wommatal ngërëmam mu jëm ci yow ubudhu bil imaani wal islaami wa ahsanil ihsaani sas islaami tey na ngay jaamu yàlla borom bi subhanahu wa taala doon koo xam ne da ngay gëm sa borom doon koo xam ne da ngay wommatu ci dogali yàlla borom bi subhanahu wa taala na nga jaamu yàlla tamit ci gën ngaa rafetal ak rafetal doon koo xam ne da ngay wommatu jëm ci moom suñu borom subhanahu wa taala wajtanibanna al kufra wal fusuqa wasirka la takun laha masuqa maa ngi lay dénk yow murid bi na nga wattaniku weddi yàlla borom bi subhanahu wa taala maa ngi lay dénk tamit na ngay wattaniku lépp loo xam ne moo di ak caay-caay ak bokkaale yàlla borom bi subhanahu wa taala bul jéng mukk jëm ci yooyu haadi nasihatun ilayka wa ila man mathaluka fatlubu bihal ila lii de ab dénkaane la boo xamante ni mi ngi bàyyi koo ci man sëñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu jëm ci yow murid bi ak bépp murid boo xam ne mi ngi maasoo ak yow kon nag na ngeen sàkku ci dénkaane bi xéewal gi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo koy may ku ko soob ci ay jaamam